أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه taaliin ajmahin wa baadu mbokk yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi di leen nuyu bu baax di leen ziar ñu delluwaat ci darsu bi fan yi nag lu tax duñu ko mooy ngàntu doomu aadama moom dafa bëri. ñi ngi waroon a commencé ci buntu juróomeel bi alfaslu alxamis bi zikri axlaaqi yi ñu war a jàngale ay jukkoom alxamida ay jukkoom yi nga xam ne lépp dañ koo sant wa manaqibil faiqa ak ngëneelam yi nga xam ne dafa kawe ay ngëneelam yi nga xam ne dafa kawe wala shakka bi anna cheikha xad kaana yatbaxu sunnata nabiyihi amul sikki saaka ne sëriñ bi daraan topp yoonu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kem ni ko yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngalee wa yaqtadi bi athaarihi muy roy ca tànk yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa mu tegoon tànkam seen njeexitam yëpp mu teg fa tànk moom ma war naa ji ba sax daxanu téere bii di toftal alxuraan lañ nekk ba tey wa huwa tam moom min al ulama ila amilin mu ngi bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfe seen xam-xam wal aimatil mujtahidin mu bokk ci njiit yi nga xam dañuy fardu ci diine ji gindiwaate wa ahlil maqamatil munifa mu bokk ci borom yi maqaama yi nga xam ne dañoo kawe borom yi maqaama yu dijj yi moom ma wala aj ba wax ci la bokkoon. loolu rek mu ngi jàngal ne kon borom xam-xamu sunna la waaye jaamukat yàlla la te tamit borom wilaaya la waaye tamit borom xam-xam la ci xaqiqa wal axlaaqi sakiya mu ngi bokk ci borom yi jukko yi nga xam ne dañoo set wecci ar rahmaniya jukko yi nga xam ne maanaam jukko yi yaa ngi dégg de yàlla la ci meloom yi ñu tuddee rahman te mooy jukko yoo xam dañoo set wecc ndax yàlla nag mboolem jukko sifatu jamaat yi maanaam yàlla da ko abal mbindeef yi bu ne diw ku baax la lay wax mooy barrun te yàlla maanaam moom tur boobu ñuy wax albarru boo ne diw muñkat la ñu ne yàlla moom tur boobu ñuy wax sabuur boo ne diw joxekat la ñu ne yàlla moom tur boobu ñuy wax moxti yi boo ne diw borom teraanga la ñu ne yàlla moom sul jalaali wal ikraami tur woo fi wax lam bëri rëy rëy pour ñu mën a guddal maanaam mbaax goo fi wax rek yàlla moo ko xaabal doomu aadama bi moo tax ñu naan al axlaaq ar rahmaniya waaw loolu lañ ci namm waaye yataqallaqu bil qur'an te góor gi danaan jukkoo alquran lépp lu aw yarda bi ridaahu muy gërëm lu alquran gërëm wa yax baa ma abaa muy bañ la alquran bañ lu muy tegtale mooy lépp loo xam ne alquran digal na ko ci lu baax moom góor gi alquran digal na ko moom góor gi dana ko daan def lépp loo xam ne alquran tere na ko moom góor gi dana ko daan bàyyi leen laa taala ndax yàlla nag dafa wax xaala in haza alquran yahdi lillati hiya aqwam alquran bii de day gindi waa jëmmale ci yoon boo xam ne moo gën a jub wa yubashirul muminin muy bégal jullit yi allazina yaxmaluna salihat jullit yi nga xam ne dañuy def lu baax alquran da leen bégal ne anna lahum ajran xasanan ñoom de yàlla dana leen may fayar goo xam ne fayar gu rafet la gu baax la xalaa idan yàlla wax na ba tey ne yaa ayuha allazina amanu laa tattabiu xutuwaati shaytaan wa man yattabi xutuwaati shaytaan fa innahu yaxmuru bil faxsaay wal munkar yéen ñi gëm yàlla bu leen topp jéego seytaane yi maanaam rëdd seytaan yi nga xam ne seytaane yi jéego na ko topp ko yéen bu leen ko topp ndax ku topp nag yoonu seytaane nag xam ne seytaane dafay diglee lu ñaaw ak lu bon bil faxsaay nag la mu ngi bind maanaam bil faxsaay waaye bil faxsaay la léegi loolu maanaam ñaari ay yi ñu indi day tegtale ne aay bu njëkk day tegtale ne alquran mbaax moo ko tax a jug waaye tamit tere lu bon mu ngi ci biir kon ak góor gi daan bëgg lépp loo xam ne alquran bëgg na ko te mooy topp alquran ci lim jàngale lu baax waaye bàyyi lépp loo xam ne alquran jàngal na ko muy lu bon loo xam ne ña bon ñoo si nekkoon loolu moo tax ñu indi ay wa kaana haazal xutbu bi nekkoon na yaxmur bil ma'ruf wa yanhaa anil munkar daraan digle lu baax tere lu bon wa maa zaala sayxan te xutbu bi dañu di sëriñ mursidan bashiran da kuy jubal nekk koo xam ne ku am basir la kum gis xam sa jàngoro faj da nga dem sa kasfin sëriñ bi dañu mukk di borom a kasu fu musaahidan bi aynihi xaybahu wa sahaadatahu
mu nekk koo xam ne dafay def musaahada ak xayboom ak teewam maanaam ci bëtam yi moom bu nekkee xaalatul fannaay ak xaalatul baqaay maanaam du tee moom xam na mooy kan musaahidan bi ay nii xaybahu wa saadatu neexutu firi dëgg-dëgg ndax sëriñ bi buñ ko waxee mooy sëriñ bi bu nekkee xaalatul fannaay xam na boppam bu nekkee tamit xaalatul baqaay xam na boppam maanaam xaalatul fannaay boo fa nekkee bu waa yaa ngi ci xaybu boo nekkee xaalatul baqaay mu waa yaa ngi ci teew yaa ngi teew maanaam ak jotaay ak mbooloo mi ngay wax ak ñoom waaye yow xam nga ne fi nga nekk nii ak mbooloo mi fu ñu nekk du benn yow yaa ngi toog ak mbooloo mi di waxtaan ak ñoom waaye yaa ngi ci péeba da gis sa bopp foofu waaye tamit yaa ngi ci péeba waaye tamit yaa ngi seetlu sa bopp ne yaa ngi nekk ak biir mbooloo mi loolu mbirum ruuxu la ak jëmm waarifan waasilan naqiyan min jamiil uyuubi an nafsiya mu nekk ko xam ne ku xam la te nekk ko xam ne ku jokku la ci yàlla nekk ko xam ne ku set la ci mbooleem xëyib yi nga xam ne xëyib bakkan wal jasadiya bu ne xëyibu nafsiya mooy xëyibu maanaam fii dañ cee namu mooy xëyib bi nga xam ne mooy xëyibu xol bu ne jasadiya ne mooy xëyib boo xam ne mooy xëyibu jëmm yaa ngi dégg comme cër yi di def lu bon ku ci mucc la waaye tamit ku mucc la ci xëyibu bakkan te mooy loo xam ne bakkan moo ko koy def moo ko ca dugal comme lu mel ne loo xam ne xol moo ko ca dugal ak yooyu wa zahatlin wa majdin nekk koo xam ne borom ak tedd nga la waaye tamit borom ak màndu la wa muhibban lil muntaqa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk koo xam ne ku bëgg la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lool waaye nag yemu ci wa ahli baytihi dafa bëggaale ak waa këram yëpp nag ridwanullahi alayhim ñoom ñëpp yal na yàlla gërëm leen wa kaana zahidan wa abidan saqiyan xaliman barran sabiran salihan mutawadiyan sadiqan wa muxidan li rabbihi dafa nekk koo xam ne dëddu man la ku dëddu àdduna la maanaam dalay àdduna soxlu ko loolu ñett dëkkoon nag moom nekkoon ay taalibeem ñoom xam nañ ko ne góor gi dalay àdduna soxlu ko ndax waxtu bi daan na jot asmaan ci taw mu sara may ko ngantu mu dugg ci xatte bi xaqiqa dem julli ji xam ne nag maanaam taw bii ni mbindeef la comme moom wala na ko def kon zahid la daa tooy xepp nag wa abidan waaye tamit yemu ci zahid gi waaye jàmmukate yàlla la ndax nit mën na du fekk maam faaliwu dara ndax am na koo xam ne zahid ci suuf yaa ngi am na mën ngaa nekk zahid bu pare waaye lu ñuy wax abid yow nekkoo ci jàmm yàlla bi nga xam ne mooy jàmm yàlla cër yow mën nga ca bañ a nekk loolu ñi gëstu tasawuf dëgg xam nañ loolu saqiyan xaliman barran nekk koo xam ne tamit ku tabe la nekk ku lawet nekk koo xam ne ku baax la nekk koo xam ne muñkat la nekk koo xam ne ku yiwin la nekk koo xam ne ku wàccee boppam la ndax kum dajewaanat danaan la cërale bañ na ko borom xam-xam yoo ko daan seet si yëpp boo dajee ñoom bu lee wax si ay wax li ko wax mooy mosuñuy gis ku mel ni moom ci woyof ndax boo xasee ba fekk ko dëkkam mu xam ne yow borom xam-xamam ba kere ngay génn dëkk ba ba fa doon am xat sax su yaay jiite ndem yaa ngi ci biir jàkka te noonu la daan wétalee boromam ca biir ak ci biti bu xasee ba dem jaamu yàlla ba ñëwaat maanaam biit néegam dafay wétale boromam ci jaamu yàlla taalibe mi da yëg da léeg-léeg ñu dégg ngurantoom ni may jaamu yàlla ci kurusam ak ni may jaamu yàlla ci ay cëram wala yuhibu wala yaxtaqiru ahadan du xëybal kenn waaye du xeeb kenn nag mukk wa wasala yuqaalitu kulla si diinin mosul dañ da jëflanteeg da jaxasoog ki nga xam ne borom ak diine la wa yuhibbuhu wa yusihiduhu wa yuhassimuhu maanaam mu koy bëgg ba pare di ko dimbale waaye du yem ci dimbale waaye da koy màggal te moom moo ko dimbale ba pare waaye da koy continuer di màggal wa min axlaaqihi alxifatu bokk na si jukkee sëriñ bi fegu ba du def lu bon du wax lu bon wa sajaxatu bokk na si jukkoo mi man jàmbaare wa hifsul ahdi boo ko si jukkee wattu kóllëre képp ku ma am ak kóllëre sa kanam ak sa ginnaaw dana ko matal wana saxatu wal jud ak laaye biirante digganteem ak mbindeef yi waaye tamit ku tabee la ndax boo ñëwee loo ko fekkee yaakaar na jàll na ci ginnaaw loo ko fekkee la lay jox wa biazil axlaaqi ataahu rabbuhu maqaam ataahu la war a doon ataahu rabbuhu maqaamatin jalilatin wa fadailan wa fawadilan kasira maanaam ci jukko yi maqaamatin jalilatan la war a dox la war a bind la war a maas maqaamatin jalilatan ndax naxtu lay doon ci maqaamatin ci jukko yii nga xam ne moom laay wax ne yëpp moom la làmb moom góor gi ci la ko yàlla joxee ay maqaama yu kawe yu màgg ak ay ngëneel ak ay may yu bare bare yoo xam ne mbindeef mënul ko lim wa minha ixyaawu qalbin mayitin bokk na ci may yi ko yàlla jox maanaam dundal xol boo xam ne dafa dee mu jël ko dundal ko ci péew yàlla dundal ko ci àdduna
xol boo xam ne dafa dee ci àdduna dee ci piyu yàlla ba. xol bu dee ci piyu yàlla mooy xol boo xam ne xamul yàlla xamul lay daw ci piyu yàlla ba. xol bu dee ci àdduna mooy xol boo xam ne jukko yu suufee yi ñoo fa nekk yëpp góor gi da koy jël dekkal ko. wa tamyiisuhu li jamiil alamin ak ràññile gi muy ràññile doomu aadama bi ba mu xàmmee mbooleem mbindee fi ku nekk moo xam cosaanam ci xalamul arwaax kooku yaa ngi dégg de ay baaw sax yàlla mayoon na ko. wa tarbiyatuhu li awlaadil mu'minin ak yàlla ñu ko mayee mu mën a yar doomu jullit di yar goo xam ne yar gu set wecc la nga xam ne du rax dara lu dul maanaam mbaax la lay def ci yow ak bëgg yàlla topp yàlla bëgg mbindee fi yërëm leen. sahidtu bi hasil axlaaqi wal manaaqibi fi xisdatil basitiya maa ngi seede ci sama ci jikko yu mag yi nga xam ne góor gi am na ko ak ngëneel yi nga xam ne góor gi am na ko sama benn xisda boo xam ne xisdatul basit la ñu ngi ko wéy ci baxrul basit yaa qutbu yaa qawsu yaa kansal wilayaati yaa man baaxal xel mi majmaxal majaadaati yow mi nga xam ne yaay qutbu bi yow mi nga xam ne yaay ndàmbug wilaya yi maanaam wilaya yaay ndam ndax baabu wax naa la mooy lépp wax naa ne baabu mooy lépp fan yii yaakaar naa baabu mooy lépp wax naa ko ci waxtaan yi daay rek yëpp maa nga ci wax baabu baa liif rek mooy lépp liif baa amul lu si génn moo tax ma ne ko yaa kansal wilayaat yow mi nga xam ne yaay ndam bug wilaya yi yaa man baax leen mi yow mi nga xam ne yaay balluwaaye xam-xam yi amul lee benn xam-xam buy ballu te balluwu ci diggante baa ak liif mañ maal majaadaati yow mi nga xam ne yaay dajee waaye tëdd ngay amul benn tëdd nga bu génn te lu dafa yool ngaa ne ca baaga jàll kamin bu hóorin bëri na géej aziril xaw gu jafee xuus xaa isuwa aju xuus la ko moom alaaji baaw sax xuus na géej yooyu yëpp nga xam ne dafa ci fee xuus wan naa sa boobu nañu fi saahilin ñu ngi ci tefes gi doonal axzaraati walis ay fakkastalu te ba muy dem fakkastalu te nit ñaa ngi ci tefes gi moom mu ñëw romb jàll xuus géej yoo xam ne tey mooy géeju maxarifa yoo xam ne jafee xuus la moom alaaji baaw sax mu xuus ko jàll te booba nit ñaa ngi ci tefes gi nag kenn fekk ko fa mu toog kenn fekk ko fa mu xegg ci xuus sa géej googu noonu muy géej xam yàlla yaksul xaqiqata wal huluma ajmahiha bu la neexee nga bind yaksul xaqiqata wal masruha kullihima ñaar yëpp bindoon naa ko dafa woddoo xaqiqa ay ak xam-xam yi mboolem xam-xam yi da ko woddoo xam-xam xaqiqa ak mboolem xam-xam si wàllu sharia ak yëpp lamboo na ko ajmahiha lépp huwal xalifatu fi kullil bariyaati moom mooy xalifa bi nga xam ne moom la yàlla yónni woon ci biir mbindi fi jamono bi muy dund jamonoom mu ma aji ba saxo amul benn mbindeef boo xam ne yilif nga ko kurut moo la ajoxoon si àdduna kenn mos koo ilif ca péew yàlla ba kurut moo la ajoxoon radiyallaahu anhu waaliduna saadiqun yakfil murida asan minal maridi wa an waxaddu junnaati suñu waajur bi de ku dëggu la waaye dafay fegal taalibe bi lor minal maridi ci ku fi te dugg te mooy saytaane lor bi nga xam ne mu ngi daan jógee ci iblis wa an waxaddu junnaati ak mbooleem xeetu lëndëm yëpp yoo xam ne iblis moo koy indi ci xolu jaam bi da ko indi ci jaam bi mu waay boo sax dala koy fegal ba iblis du xeeg sa kaw samsul maarif ki nga xam ne mooy jantu xam yàlla wal islaami xaatibatan ki nga xam ne moom mooy jantu islam bi mbooleem ñun ñëpp islam bi ñu nekk ci islam ak yëpp islam ak ñi fa nekk yëpp ay boo sax bi muy dund mooy jant bi axlaaquhu faiqun dunal xuyubaati jukkoo mi dafa kawe amul benn xëy bu ci nekk xutbun waliyun wa maftuhun bi daal yëbbi xutbu la waliyu la boo xam ne dafa am fatul akbar ku ñu ubbi la maftuh alay la amul sikki saaka ne li ma wax ne am na bal aarifun sëriñ bi de ku xam yàlla kaamilun ku mat la faydul fayudaati moom de mooy bëbuwaay bëbu yi maanaam mooy niiru xam yàlla yëpp maanaam boolente mu waaj baaw sax mooy niir bi nga xam ne mu xumb moo leen niir mooy jur yeneen niir yi jamono ba muy dundee ku xam yàlla ci moom la jaaree bala xeg si yow ku am jàmm ci moom la jaaree bala xeg si yow ndax moom moo yoroon li nga xam ne maanaam xudutul xol yaa xam day daw ci wàllu xam daw ci wàllu wilaaya moom yàlla da ko si cëral yoon loo xam ne jamonoom cër bu rëy la boo xam ne daanaka mën nañu wax ne maanaam ñëpp ci moom lañuy rootee loolu nag secret la boo xam ne ku la ko nar a layal dana toog yow ci biir néeg layal na ko sayqul masaiqi baabuna wa nihmatuna sëriñ yi de mooy suñu buntu bi te mooy suñu xéwal gi moom lañu yàlla xéwalee fa innama baabuhu baabul futuhaati ndax nag maanaam moom buntam mooy bunta fatu ku ñëw ci moom da nga am fatu wala sa birruka sa mbaax gii de déet maxsuran muy luñ takk
sa mbaax gi nekk lu ñu takk de yaa sanati yow mi nga xam ne yaay sama wéet waay yaa warisal Moustapha baaxal xaqiqaat yow mi nga xam ne yaa doonu Moustapha yow mi nga xam ne yaa doonu Moustapha yow mi nga xam ne yaay baxarul yow yaay géeju xaqiqa yi moo laaj ba soot la anu lii yëpp ma waxoon ni dëgg la wét dëgg teew dëgg nekk dëgg nag wa kaana xasanal xuluqi ku rafet jukka la woon wa yataxammalu asan naasi dafa daane xeenu loru nit ñi bugg na ñi loree mu xenu ko lu métti métti dana xenu lor ga téye ko xam ne yàlla moo ko nattool yi wa yajma'u bayna al xaqiqati wa shariati muy boole xaqiqa ak sharia comme ni ma ko waxee yaktul xaqiqata wala huluma ajmaa dégg nga dégg nga wa yansurul fuqaraa wal masakin muy dimbale ñi nga xam dañoo ñàkk xaajoo ci àdduna am ak xaajoo ci yàlla am fuqaraaw ca ahlu sare maanaam ca liñ xam mooy koo xam ne maanaam lim am doyut ko bu fekkee fuqaraaw la ca maanaam ca biir ca ahlu baatin mooy ki nga xam ne dafa xam sariya waaye xamul baatin kooku ñuy tuddee fuqaraaw wal masakin ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk amuñu dundee ca péew yàlla ba mooy ñi nga xam ne maanaam ñoom xamuñ sariya xamuñ aqiqa ñëpp ay baax daal leen dimbali laa taxlamu shimaaluhu ma anfaqat yaminuhu càmmooyam du xam li nga xam ne moom la dépense ci loxoom lim dépense ci loxoom li loxoom ñuqi joxe ko loxo ndajoom lim ñuqi joxe ko loxo càmmooy bi du ko xam wala yaminuhu ma anfaqat shimaaluhu waaye tamit de loxo ndajoor bi du xam li nga xam ne loxo càmmooy bi dépassé na ko yu addibu bi aadaabi sunnati moom góor gi daan yere ci yarug sunna comme nu yéen saa seen jàngalee wuyu jaani bu kulla bidaatin dalaalatin lépp loo xam ne bidaa la goo xam ne dafay sànke nekk bidaa boo xam ne dafay yóbbee safara moom góor gi dafay daan teet di ko teetal nit ñi wa yazunnu kullu ashaabi annahu ahabbu ilayhi min ghayrihi taalibeem yëpp ku nekk da jàpp ne yow la góor bi gën a bëgg taalibeem yëpp comme ci toogat dana la wan mbëggeel goo xam ne da ngay jàpp ne ba wéeti sa kër da ngay jàpp ne man mii la Aliou Ba sax gën a bëgg ka keneen loolu mooy doo mat ci nitu yàlla allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam buntu ba jeex